الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغال بفروض وسنن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم man la Babacar Ibra maay sous-préfet bu arrondissement bu NDAM xanaa di yëkkati ay kàddu yu gàtt rek ginnaaw bi ma nuyoo sëriñ bi di yëkkati nuyoo bu sell ak ziar teg ko ci loxoom mu tegal ñu ko ci loxo suñu waajur sëriñ Mountakha Mbàkke yàlla na ko yàlla may gudd fan yu ànd ak wér. maa ngi nuyu ñi fi teew jëpp suñu maanaam mbokki Baay Faal yi maa ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu seen taxawaay di am mbégte rek fekkee jataay bi di si sant sëriñ Bassirou Abdou Khadre ndax wax dëgg fa yàlla lépp loo xamante ne bi administration si wàllu boppam war na ko fekkee wala mu war ko yëg moom bu jaaree ci moom danañ ko fekkee danañ ko yëg loolu nag muy taxawaay boo xamante ni xëj na am naa occasion tey pour sant ko ci ndax loxoom joti na fu ñu kawe waaye mu suñoo bët saa yu ñu waree am taxawaay fii rek daf ñu yëgal wala mu woo ñu fekk kon nag sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci loolu lii nga xamante ne bii moo ñu fi indi tamit dégg nañ sëñ Daam Sooda li mu wax ñëwoon nañ ci sëriñ bi tamit si jamono yële ñu weesu mu yëkkati kayit bi jox ñu bi ñu ko joxee tamit yeggee nañ ko suñuy kilifa sàmmay wormay dëkk bi nag ñun xam nañ ne lu yitteel sëriñ bi la moom sëriñ Mountakha te biir nañu ne bu doon lu mu mën a sàmmal boppam wattul boppam moo koy wattul boppam daa fekk ne dëkk bi nag yaatu na yaatuwaay boo xamante ne bi moom mënu koo wattu fu ne moo tax mu wutam mbooloo muy wattu loolu nag liñ ci jàpp rek mooy képp koo xamante ni bi yàlla def na tawféex nga bokk ci tànneef boobu nga wéet wala nga wéttaliku na nga koy jëfee war nga xalaat sëñ bi bu doon moo koy jëfee noonu ni mu koy jëfee nga jëfee ko noonu loolu mooy tax ñu wàccoo ak bëgg-bëggam moom jamono bi nag dafa nekk jamono bu xaw a doy waar nit doomu aadama yi toll noonu la télé yi toll noonu la rajo yi toll ndax ku si am sa téléphone rek am na télé am na rajo te nag ñi nga xamante ne bii am nañ tawféex pour jëfee ko du ñëpp ñoo leen ko yéene am na si ñoo xamante ne bii bu ñu sañoon saa yu ñu xëyee gis safaan ba mën ko publier fu nekk mu dem ci àdduna kon nag ñun nga xamante ne bii ñoo am tawféex boobu lépp luñ ciy def rek nañu fexe ba moytandiku suñuy noon am fu ñu yegg ba defee ko ni nga xamante ne bii moom la ko sëriñ bi bëggee lii nga xamante ne bii nag wax nañ ko fi ñun dinañ ko yeggee suñuy kilifa yi nga xamante ne bii ñoom ak sëriñ bi réeroowuñu ndax fii ñun tam ñi am tawféex nekk fi ñaari bëgg-bëgg dong moom la ñuy sàmm fii bëgg-bëgg bi ci jiitu mooy bëgg-bëgg bi nga xamante ne bii ñi ñu fi indi mooy état bi waaye nag ci bëgg-bëgg boobu tam bëgg-bëgg sëriñ bi tam ci la bokk te ñaar yëpp amul lenn lu ciy lor askan bi donc ñun jàpp nañ ne donc li sëriñ bi bëgg li état bi bëgg moom la sëriñ bi bëgg te gis nañ ne aussi li sëriñ bi bëgg moom la état bi bëgg donc lii nga xamante ne bii dégg nañ ko fi bu soobee yàlla dinañ ko jotali suñuy kilifa di ñaan yàlla rek ak ñi nga xamante ne bii ñoo dëkk TUUBAA ñu xam ne sëriñ bi du yëkkati dara luy lore état bi du yëkkati dara luy lore la nga xamante ne bii war nañ see waxtaan ak ñoom ñu waxtaan si ak ñoom ba ni ko sëriñ bi bëggee xëj na mu amee ni nga xamante ne bii moom la ko bëggee yaakaar naa ne loolu bu ñu ko amee rek jàmm dina am fii te tamit ñëpp ay taalibe lañ donc fii dëkk bi ñëpp ay taalibe lañ donc fexe daal ba li sëriñ bi bëgg mu am njeexital ci askan wi nga xamante ni moom la ko bëggal te mu bañ a jur benn féewaloo loolu daal yaakaar naa ne mooy li nga xamante ne bii moo ci am solo ñëw nañ fekk
fi sëriñ bi waaye ànd ak procureur ak capitaine bi ak gendarmerie ak commissaire spécial bu soobee yàlla këyit bi ni ko fàttaliwaatee nii dinañ ko biralaat ñi nga xamante ne bii mooy suñu kilifa bu soobee yàlla taxawaay bu ñu ci war a am bu soobee yàlla ñoom bu ñu ko waxee rek dinañ ko am bu soobee yàlla loolu laa amoon ci kàddu yu gàtt rek yi may wax di sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala alhamdulillahi karim zil minan ala istighali bi furudin wa sunan alhamdulillahi karim zil minan على اشتغالي بفروض وسنن